asalaamualeykum wa rahmatullah samay soppe samay abonné samay xarit namoon naa leen lool di leen baalu ak di leen ko baal di ñaan yàlla nañu borom bi boole baal ñi teewe ko ay déwéni déwén gannaaw loolu bëggoon wax ci kaawu Ahmed Ndiaye ndeysaan histoire am damay fàttali benn aaya mooy borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ci alquranul karim kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum faratal nañ ci yéen xeex ci yoonu yàlla waaye xam naa ne du leen neex au fond ndeysaan ndaxte bakkan bëggul dee bakkan daa bëgg dund kon lépp luy menacer dundam da koy bañ ndeysaan waaye borom bi da cee teg lu am solo wa asa an takrahu shay'a wa huwa xayrun lakum mu ne mën na am ngeen bañ mbir te mbir boobu yiw la leen di jural xoolal kaawu Ahmed Ndiaye ndeysaan moom lan la bëggoon mooy bokk ci jongante bi waaye mbaam bi moo bañ ne du dem te loolu lépp yiw la ko nar a jural mbokk yi Ahmed Ndiaye dàkk na mbaam bi ba sonn mbaam bi ne moo lànk du bokk waaye la nekk ca gannaaw mbir boobu moo am solo mooy yàlla xéewal la ko ci doon préparé ñaata lañ ko ci jox ci ay xaalis ñaata ñoo ko ñaanal et cetera moom gisoon na ne mbir bii nii te mooy compétition bi mbaam bi da cee war a bokk su si bokkul amul lu ko neex waaye borom bi nee na ko lay ñëw ca gannaaw loolu moo dàkk te moo gën li ngay bañ mooy bañ a bokk loolu ngay bañ a bokk ci compétition bi waaye li nga xam ne nag mooy ñëw te xamoo ko man sa borom xam naa ko moo gën Ahmed Ndiaye lan la bañoon mooy bañ a bokk borom bi ne nag mën na am ngeen bañ mbir te yiw la leen di jural moom sax moo gën a siiw moom lañ gën a xam sax ku jël pee ca raw gàddu googu xool leen loolu moo tax borom bi tamit teg ci ne wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum mën na am ngeen bëgg ab mbir mën na am ngeen bëgg mbir te du baax ci yéen imaginez mbaam bi su la woon Ahmed Ndiaye mën na jël 10e mën na jël 7e mën na jël 8e et cetera du am dara ndaxte am na ay mbaam yu ko gën a gaaw peut-être kon lan la bëggoon mooy bokk jël pee bi mais su bokkoon est-ce que dina jël pee lan la bëggoon mooy bokk mais su bokkoon est-ce que dina jël pee ndeysaan kon mën nga bëgg mbir te du gën ci yow ndeysaan mi ngi nii ku jël pee est-ce que dégg nañ ko dégguñu ko moom rek lañ dégg moo tax parfois situation ñëw borom bi am beneen situation bu mu bëgg décanter loolu nañ ci bàyyi xel mbokk yi waaye mbokk yi lan lañ ciy jàngaat luñ ciy jàngaat mooy imaginel xoola booy bi nee na ko suñuy lekk jur yi suñuy lekk kenn du ko ci ëppale day njëkkante kon mi nga wane ne mooy xontu mbaamam bi di ko jox mu lekk di ko toppatoo waaye ba raw gàddu gi commencé mbaam bi daa lànk ne du dem yow sa borom tamit moo la bind di la wërsëgal moo la bind di la wërsëgal jox la ay gët ngay gis jox la ay nopp ngay dégg jox la làmmiñ ngay wax jox la xel ngay xalaat imaginel teraanga yooyu yëpp mu la defal nga bàyyi ko fi di jaamu keneen est-ce que loolu dina neex sa borom loolu du neex sa borom loolu mooy bokkaale te borom bi tabaraka wa taala bëgg ko moo tax borom bi ne innal insana li rabbihi lakanuud doomu aadama bi daal ku mën a sakk jëf la ci digganteem ak boromam doomu aadama bi ndeysaan kon mbokk yi lii mën na ci jàngaatee yeneen ak yeneen kon nag mi ngi noonu wasalaamualeykum